sama doom dama la yónni ca daara ja ngir nga am ndam sama doom yow na nga am yar ngalawaay bul tas yaakaar sama doom dama la yónni ca école ba pour nga am ndam sama doom yow na nga am yar ngalawaay bul tas yaakaar asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu nekkoon ak yéen fii seen boutique waa Kër Ya Hadija ouverture boutique waa Kër Ya Hadija nag ñoo ngi ci àndal ak ñi nga xam ne mooy daara moderne Cheikh bu Mouhamed Kunta ndongo yi tamit di ko jaay fii liñ fiy jaay nag ñoo ngi ko bàyyee ci biir daara ji ndongo yi tamit di ko jaay fii am na fruit boo fi ñëwee ci biir boutique bi am na légume am na tamit pâtisserie bu ngeen soxlaa lu jëm ci pâtisserie am na yàpp am na ginaar am na jën am na tamit jus ay njëmbatu papaye wala lu ci mel ni ay jiwu loo fi ñëw tamit soxla ko di nga ko fi am mais loolu ca daara ji ngay dem am na tamit lu ci mel ni pot de fleur am ci daara ji nag li am ci boutique bi aussi bari na am na si yoo xam ne tamit jàppandeegul mais fekki fan dina jàppandi am na tamit jaay mu wow mi lu ci mel ni ay xorom ay laalo ay bisaab bu wow lépp loo bëgg daal incha allah li fi nekk bari na mënuñoo lim lépp am na beneen boutique tamit bu ñu war a taxawal fii ki fan boo xam ne dinañ ko ubbiwaat lépp loo xam ne di ngeen ko soxla seen biir waañ muy wàllum togg muy añ wala reer ba ci njogonal di ngeen ko fekk fii ba ci dessert tamit ci wàllum pâtisserie bi mën nañ leen ko gérer bu ngeen fi ñëwee nag ay ndaw yu yaru yu tënk ci lislaam yu macha allah dinañ leen taxaw gunge leen ba seen jënd àgg incha allahu rabbi ci ànd ak yar ak tarbiya ñi ngi invité aussi yaay daara yëpp ñu ñëw ndugg si fii nii parce que lépp lu ñu bëgg moo ngi fi te fii lañ ko bàyyee macha allah en tout cas li fi nekk yëpp mënuñ koo wax bàyyi na trop mais xam naa dinañ ko wane ci image yi am na yoo xam ne tamit ñëwagul mais ñi ngi leen di ñaan ngeen ñëw xool si ko adresse bi nag ñoo ngi fii ci Boulanoir Jano ak résidence Cheikh bu Mouhamed Kunta numéro bi di 77 559 81 82 wala 76 637 33 65 ak seen boutique yaa Hadija daal yombal ak yaxanal moo ko tax a jóg ñoo ngi leen ciy xaar. bu say morom di jàng ngay fo dañu lay raw di la jiite ngay reccu dake am mer ngalawaay bu leen tas yaakaar